de 20h dinañ dalal fii ci plateau bi le ministre du travail xam ngeen ko boobu ba léegi ñi ngeen négocier avec ñi nga xamante ne ñoom ñooy jàngalekat yi déggoo amagul suba war nañu dajawaat ci seen biir bu ko defee nag ñu trouver solution ndax xale yi delluwaat ca l'école ba ana yenn fa ñu toll ci négociation yi ak itam yeneen front yoo xamante ni jóg na ci wàllu santé naka noonu ci yeneen i mbir dinañ ci waxtaan ci kanam tuuti ak le ministre de la santé dimanche nag xam ngeen ko mooy li ñëpp di xaar lamb bi mag bi nga xamante ni c'est l'événement de l'année bu ñu sañee waxee ko noonu ki ko organisé di waa SEG di Sénégal Entertainment Group ñu invité si nag ki waral mbaboor gi di Mao Cissé maa ngi lay nuyu bu baax di la dalal jàmm si plateau Soir d'Info. waaw Adja Bint maa ngi lay nuyu. di nuyu téléspectateur TFM yëpp. di nuyu waa Sénégal di nuyu njabootu lamb. waaw boo defee nii dimanche nooy def. non dimanche c'est la fête. c'est la fête. waaw incha allah da ngay avancer rek avant goût. waaw dimanche moom dañ koy légéral rek. ñëpp ñëw ñu feetu incha allah ñoo ngi sa ginnaaw daal. bu soobee yàlla. bu ñu nee Sénégal dañ doon dégg GFM Entertainment léegi ñu dégg Sénégal Entertainment Group lan mooy différence bi. waaw Sénégal Entertainment Group. benn structure la bu nekk ci groupe Futur Média di def événementiel en général. man nag partie bi nga xam ne mooy wàllu làmb. man moom laa gérer. moo tax. donc ñu tëgg événement Gouye Gui Reug Reug. organiser ko le 20 février incha allah tuddee ko groupe Futur Média. à l'arène nationale. bi mooy seen premier grand événement. waaw bi mooy suñ premier grand événement ci Sénégal Entertainment Group. ngeen organiser ko si diiru combien de temps. waaw bi ñu ko taxawalee nag yàgg na. parce que je peux dire que 2019 lañ ficelé woon combat bi. ah bon 2019 ba léegi waaw mais boobu période Covid la woon. waaw ñu doon xaar pour au moins Covid bi jeex pour que ñu mën ko régulariser au CNG. pour tëgg làmb ji. waaw léegi bi Covid bi jeexee ba ñu war a organiser combat bi. ñu dem régulariser combat bi ba pare beneen vague amaat. après ñu reporté waat ko. waaw bi ñu ko reporté waatee 2021 ba 2022. ba 2022. donc ñu reporté waat ko bi ñu ko reporté waatee. toog ba affaire yi ñëwaat. ñu demaat pour jàpp date. mais dañ ko bëggoon tëgg le 2 janvier. mais malheureusement dafa xatoon trop. ak élection yi ak Coupe d'Afrique bi. moo tax ñu jàpp le 20 février incha allah pour tëgg ci combat bi. Reug Reug ak Gouye Gui. lan moo tax ngeen tànn ñaari mbër yooyu. waaw Reug Reug ak Gouye Gui. parce que booy xool Reug Reug dafa def ay preuve am ci lutte simple. ba nekk fa roi ñëw ci bëre dóor. te amagu fa defet ba pare bëgg dugg ci VIP yi. dem à l'international aussi dugg ci MMA. ba gars yi commencé koo xam. donc ñëw tase ak Gouye Gui. bi nga xam ne moom tamit dafa bëgg dugg ci cercle VIP yi. mais Gouye Gui tàmm na di may chance ay rakam. parce que booy xool combat bu mujjee Siteu la mujjee daan donc léegi lii confirmation la ci moom. pour que bu génnee ci Reug Reug. mu mën a dem ci VIP yi incha allah. est-ce que boole ñaari mbër yi yomboon na. bon. yomboon na yombul. parce que au début bi ñuy négocier. Reug Reug lañ njëkk a jubal ba pare. waaw ñu négocier ak Gouye Gui. parce que Reug Reug ñun dañ ko choisir loolu beneen adversaire mais adversaire boobu bañ. ban adversaire. non c'est pas la peine jarul ñuy tudd tur bi. moo tax après nag ñu waxtaan ak moom d'accord ak moom. doon waxtaan ak Gouye Gui. donc moment boobu dafa fekkoon Gouye Gui nekk États-Unis moo tax ñu doon waxtaan mais après finalement trouvé nañ terrain d'entente ba jubóo incha allah. Gouye Gui d'accord. Gouye Gui d'accord waaw. ngeen cachet yi suñu la toll fu mu ne nii. non mbirum xaalis moom dafa xaw a doy waar. peut-être ñoom boo leen laajee cachet ñoom mën nañ la wax ñaata. mais jarul na ba cachet ñu xam fan ngeen yóbbu làmb ji fu mu toll nii. parce que xawoon na dellu ginnaaw. waaw mais bon en tout cas waxtaan nañ ak ñoom. ba jubóo ci cachet. waaw ñu jël avance jox leen. dem CNG régulariser. ba fi mu toll nii tout se passe bien yoruluñ kenn dara. waaw. tey jii gis nañ ne ñëpp ñu ngi koy coow foo tourné ñu ngi koy wane innovation bi ngeen ci indi parce que ñëpp a ngi doon wax ne vraiment làmb commencé na fay ci réew mi suñu sport national bu dimanche ñëpp bëgg a toog seetaan ko ci télé bi ñu ñuy wax jënd leen ay pass internet tey nag groupe Futur Média déjà dinañ ñëw si lan moo waral ngeen def le drapeau groupe Futur Média mais da ngeen ko maye en clair ce sera en clair sur la télévision Futur Média. waaw xam nga da nga ne ngeen def loolu. xam nga da nga ne sport national. absolument donc boo nee sport national pour man yëfu ñëpp la. donc ñëpp ñoo ci war a jàpp pour mu baax. moo tax. donc ñun dañuy essayer def lu ñu mën. pour mu baax parce que bu baaxee ñun ñëpp la baaxal. donc ñu organiser Gouye Gui Reug Reug
lii tax ñu bëgg ko def ñu da koy def en direct et en clair. parce que groupe Futurs Médias mi ñu ko tuddee moo ne moom day jënd droit yi jox ko may ko en clair jox ko askan wi. donc loolu moom moo tax ñu am possibilité mun ko def en direct. c'est grâce à groupe Futurs Médias ñi nga xam ne ñoom lañ ko tuddee. ñoom ñoo ne ñoom duñ ko def pay-per-view dañuy jël droit yi jënd ko may ko askan wi. ñu seetaan lépp ba mu jeex. waaw ñëpp seetaan ko ak foo munti toll national comme international. lamb ji ban heure lay door. le grand combat. le grand combat bëgg nañ au plus tard 19h30 mu jeex. ah bon loolu moom gisaguñ ko ci lamb ji. waaw bëgg nañ loolu quoi. parce que am na ay petits combats avant. waaw am na ay petits combats avant mais 5 petits combats kese la. dañuy teel a commencé 5 petits combats la après ñu def grand combat. teel a commencé c'est-à-dire à 18h. teel a commencé mooy 16h30. la ñuy commencé. 19h30 incha allah ñu pare. ñëpp ñibbi si jàmm. mais xam ngeen toujours ça se passe pas comme ça ndax mbër yi de xam nga seen i mbir. non si bien sûr parce que waxtaan ngeen ba juboo ci loolu. waxtaan nañ ba juboo ba pare déjà dem nañ réunion CNG. waaw avec le président Bira Sène ñu koy nuyu di ko gërëm bu baax. ci liggéey bi muy liggéey ci làmb. donc dem nañ CNG def réunion ak ñoom. waxtaan ak ñoom woo ñaari camps yi discuter ak ñoom. ak ñaari managers yi. ba d'accord ci yëpp. ñoom seen heure de convocation yëpp dafa nekk ci contrat bi. donc ñoom heure de convocation ku ko dépassé. loolu CNG daf lay dagg. te mbër moom ku ko dagg xaalis la gën a bañ. donc teel a commencé bi. ak teel a pare bi dafa arrangé ñëpp. même pour la sécurité. ñuy gërëm commandant bi parce que mu ngi fa woon. déjà dañ jël avant ñëw sécurité bi parce que loolu am na solo. parce que gis nañu li xewoon ci làmb bële passé. tey jii mbër yi ban heure ngeen leen convoqué par exemple. waaw xam nga benn mbër bi dañ ko convoqué 16h30. benn mbër bi 17h. defe naa ku ñëw ci làmb ji 16h30 est-ce que loolu tam dañ koy nëbb kan mooy njëkk a ñëw ak kan mooy mujj ñëw wala loolu tam dañ koy nëbb. par rapport ak xon yi ngeen di bañ. wala ku ñëw ci làmb ji 16h30. waaw ak 17h. waaw am nga temps de préparation. 2 heures de temps wala 2 heures de plus. waaw donc moom moo tax. ñu defee ko noonu kenn ki 16h30 kenn ki 17h30. waaw ba pare dañoo wàññi combat préliminaire yi. parce que parfois combat préliminaire yi tamit day tax affaire yi di gën a guddi. d'habitude da nga naan gis kenn ku ñoo xam ne day def 9 combats préliminaires ak grand combat muy 10 combats. mais ñun au total c'est juste 6 combats. 5 combats préliminaires. ak grand combat. ñu def la fête ñëpp teel a ñibbi incha allah. mais 5 combats yi aussi naka ngeen ko choisir parce que mbëri ndaw yi bari nañu. waaw mbëri ndaw yu bëri nañ mais dañoo xool mbër yi nga xam ne ñoo ëpp coow. ba pare nekk ay avenir. moo tax ñu jël leen. ba pare bu fekkoon ne par exemple ñëpp Dakar la sax à la rigueur. mais dañu bëgg waaw dañu bëgg commencer di décentraliser tout di jël ay quelques mbër ci région bi. di leen indi comme ça ñoom ñuy mën di bëri si aussi. kon mbër yëpp jógewuñu Dakar. non mbër yëpp jógewuñu Dakar parce que booy xool Karaña ak Boy Xulle. Karaña moom Thiès la dëkk. Boy Xulle Dakar la nekk mais moom Thiès la dëkk. waaw donc moom mooy premier combat bi. beneen combat bi nekk Saamu Kaani. ak Soldat. Saamu Kaani moom war naa yàlla bu mu nekk Tyson moom. waaw Saamu Kaani ak Soldat la. waaw beneen combat bi nekk doomu Kër Mbay Fall. contre risqué. beneen bi nekk soq bu ndaw ak appliqué. beneen combat bi nag mooy combat bi ñëpp di xaar mooy spécial bi muy géotechnique numéro 2. ak Albouri. parce que déjà ñoom si signature contrat bi rek bi mu amee. ñëpp dañ ci commencé wax. xanaa dañu commencé joxe seen preuve wala. waaw bien sûr parce que ñoom ay espoir lañ ñaari mbër la yoo xam ne ñoom ñaar ñëpp ku nekk musuta daanu. kenn ki 9 combats la am 9 victoires. kenn ki am 7 combats 7 victoires. donc c'est le combat des invaincus. absolument bu ñu paree nag tëj ak guy gi. rëg-rëg incha allah. mais sécurité bi ñu ngi ko doon wax parce que keroog gis nañu combat bi fa mujj am vraiment amoon na ay blessé justement su ma juumu sax amoon na ku ci faatu. tey jii yenn mesures sécuritaires ngeen jël. waaw xam nga ñu éviter li amoon bañ a amaat. bien sûr xam nga tey demoon nañu réunion au CNG. donc président Bira mu ngi fa woon ak commandant Ndaw maa ngi koy nuyu ak commissaire bi ak adjudant bi yëpp. donc ak ñaari camps yi toog xool dispositif yi nga xam ne moom la ñuy jël ci wàllu sécurité. nga xam ne day nekk avant pendant et après. absolument ba kenn du am problème. ba pare on est allé plus loin. parce que booy xool parfois làmb ji mën na am. ci biir stade bi du am problème. mais après ci biti mooy am problème parce que booy xool mbër mi bu jugee këram. ba muy yegg ci stade bi parfois am na affaire yu bëri yoo xam ne moo fay am moo tax gars yi dañoo jël décision police day dem kër mbër bi jëlee ko këram accompagner ko mu jugee këram ñëw loolu innovation la ba ci arène bi bu làmb ji jeexee encore da koy escorté waat gungewaat ko ba yegg këram donc c'est loolu pour ñaari mbër yu mag yëpp la muy Caaroy comme Géejawaay absolument noonu lañ koy defee loolu ngeen déggoo. loolu innovation la ci làmb ji. waaw bien sûr dañ bëgg defar tey jii gis nañu aussi par rapport au billet
dégg nañu ay 10 000 ay 20 000 ay 25 000 ak fu réew mi toll. loolu tamit moom xawta seeram. non parce que booy xool billet yi. en fait tribune vert ak jaune. waaw ñoom ñoo ëpp. parce que tribune vert ak jaune rek. daanaka presque mën naa ne 15 000 places la. foofu entrée 2000 francs lañ ko def. d'habitude fa la supporters yi nekk et tout. tribune rouge bi nekk 5000 francs. annexe loge nekk 10 000 francs. loge VIP nekk 25 000 francs. cherul. non cherul wax dëgg yàlla waaw. mbaati kay jeex na. waaw presque jeex naa. presque à moitié. parce que guichet fermé ngeen def xanaa. parce que ñaari camp yëpp. déjà presque ku ci nekk commandé na daanaka moitié déjà. même annexe loge yi. loge yi moom fees na presque. fees na del. kon guichet annexe fermé loge ngeen yi di def. moo des. bien sûr parce que ñëpp ñooy ñëw. ñu def la fête. ba pare dañu invité waale ministre des sports aussi. day ñëw waaw pour mu ñëw parce que gis nañ ne. en fait ci reñam moom la yàlla dogal ñun ñu am arène nationale. muy jàppale làmb ji bu baax. yàlla dogal tamit ñu am coupe d'Afrique. ñu ne ko mu ñëw nekk suñu invité d'honneur. ñun ñu feetu foofu quoi incha allah. parce que la fête continue. feete waale les lions en même temps. waaw parce que xam nga dimanche bi. waaw Sénégal dafa jël coupe bi. macha allah dimanche bi passé ñu ngénte ko. dëgg la dimanche prochain moom la ñuy wàccee bâche. ñu bëtalaat rek. dañuy wàccee bâche. waaw maa la wax loolu. incha allah topp sa ginnaaw sol suñuy tàmb sembe rek. ànd ak yow bien sûr bëggoon naa aussi xam lan moo tax ngeen def GFM du parrain. waaw parce que buñ ne GFM le groupe Futurs Médias ne Sénégal parce que booy xool TFM sax luñ koy dàkkatale muy miroir du Sénégal. donc ñu gis liggéey bi ñuy liggéey ci paysage médiatique bi. nekk premier au Sénégal même en Afrique je peux dire. moo tax ñu ñëw tuddee leen drapeau pour delloo leen njukkal. ñoom tamit ñu def ci ba def ci lu raw lu koy seen njot. parce que tey bu yàlla dogalee ñu mën a seetaan combat bi. en direct au Sénégal et à l'international. c'est grâce à GFM. Absolument. parce que ñoom ñoo comme ñun ngeen tudd drapeau bi. te ñun ñooy miroir du Sénégal. dañuy jël làmb ji may ko askan wi jënd droit yi. waaw loolu lañ def. bien sûr. tey jii de gis nañu que promoteur de lutte yu bari dañuy wax làmb ji dafa metti vraiment duñ ci gagné dara ñu bari sax abandonné nañu mais yéen ngeen ñëw soobuwaat ci bëgg a dekkalaat làmb vraiment ci affiche bu nice bii ngeen def ñëpp di ko rafetlu est-ce que déjà amoon ngeen ay rëq-rëq au début am ngeen ay problèmes yi ngeen jànkonteel pour l'organisation du matériel et même tout ce qui tourne autour. waaw xam nga en fait boo amee expérience yu yenn yi peut-être que yenn yu bëri balaa mu ñëw di ko mën a gàttandu et que je peux dire que ñun loolu moo ñu dimbali parce que man yàlla dogal na 2005 ba léegi maa ngi ci làmb ji maa ngi dama commencé réalisation d'abord di côtoyer ay organisateurs ba pare nekk organisateur liggéey ak waa CNG ci ay événements yoo xam ne c'est même international ay tournois de souvenirs tournois CEDEAO et tout ba nga xam ne yow am na yenn yu bëri yoo xam ne boo jàppee ne ay rëq la ay gàllankoor la loolu di nga ko mën a xam ba anticiper moo tax peut-être du la sonal beneen bi mooy làmb ji peut-être dugguñu ci pour ut xaalis parce que peut-être bu doon da nga ciy dugg pour ut xaalis mu ngi def leneen mais c'est au-delà de ça. Mais nag waaw nit nag du liggéey nag si yàlla naa dee nag. non waxuma liggéey si yàlla naa dee. su ma ne dugguñu ci pour ut xaalis mooy. ñëwuñu ci pour xool ay millions yu ñu ci am génn dem suñu yoon. la preuve ñun bi ñu ñëwee ci stade bi. xool gis ne carrément fii kat bi arène bi mu fa nekkee ba léegi. kenn mësu ko nettoyer. waaw kenn mësu ko nettoyer mooy. booy xool ñax ya fa nekkoon nag yëpp ñun dañoo jël initiative xool ak waa UCG. ut ak ñoom partenariat. ñu ñëw pour nettoyer arène bi. xam nga loolu bu ñu ko defee defuñ ko pour ñun kese. parce que dañ ko def pour ñëpp. te loolu dañ koy def avant. pendant ak après le combat. parce que booy xool ñoom depuis mardi ñu ngi fa di nettoyer te ba léegi des na. pour wax la ni arène bi meloon. depuis mardi ñu ngi fa di nettoyer te ba léegi des na. donc ñoom nga gis nii ci image yi ñuy nettoyer. fii ba samedi dañuy nettoyer comme foofu dafa am lamb samedi. samedi bu lamb boobu jeexee ñoom dañuy ñëwaat ci guddi gi. nettoyer waat ko ba mu set. bu lamb ji jeexee bu ñu ñëwee dimanche. def lamb ji ba lamb ji jeex. ñoom dañuy xëyaat lundi encore. ñëw nettoyer waat ko ba mu set. xam nga loolu bu ñu ko defee defuñ ko pour ñun kese. li tax mënul la utuñu ci xaalis benn. beneen bi mooy ñun en fait dañu li ñu gën a soxal mooy. gagner le défi de l'organisation benn. ñaar comme li nga doon wax sànq ne làmb suñu sport national la. te nit ñi dafa am fu ñu ko féetale. ñu jël ko teg ko place ba nga xam ne moom mooy place am. parce que booy xool image la que produit la boo xam ne mën nañ ko jaay. il suffit juste ñu xool nan lañ koy defee. embellir ko ba mu rafet. nga xam ne dinañ ko mën a jaay. ba léegi ñi nga xam ne ñëpp la intéressé. ñu mën ci gis seen bopp. muy xale bi di maire bi di mag di ndaw bureaucrate beeg ñëpp. ñun loolu mooy sunu défi. en fait tey làmb tolloon na foo xamante ne benn degré boo xamante ne sponsor yu mag ngeen daan am la promoteurs yi daan am si làmb yi. mais fii au moment violence bi dafa bare woon. ba ñu mel ni Orange. dem bàyyi làmb ji. mu indi woon gàllankoor bu metti ci organisation beeg si yenn
yenn promoteurs yi. tey jii xam nga ndaw yi dañ fay daje. ngeen ni ndaw di organiser aussi ay lamb yu demee noonu. est-ce que c'est pas un moment approprié aussi pour di lancer ay messages. de paix. ñu xam ne lamb foo la. du jël ay chaise di sànnante. di rayante est-ce que xalaat ngeen aussi aspect boobu le porter ce plaidoyer à travers les luttes. mais xam nga moo wax la nag peut-être ñi nga xam ne mën na am bu ñu nekkul ci secteur bi ñoo dul comprendre yenn affaires yi. mais lamb bëri na coow mais bëriwul problème. booy xool message yooyu. léegi les acteurs ci bopp ñoom ñoo jël responsabilité di ko lancer. parce que ñoom dañu wax ne lamb ji seen gagne-pain la. duñ nangu kenn ku leen ko yàqal. je pense que ci face à face yu ñu doon def. ñoom guy gi ak ñoom rëg-rëg ci boppam. ñoom ñoo doon lancer message yooyu di wax seen supporters yi ne leen lii man la ak rëg-rëg. absolument te combat wu benn ngoon la. bu ñu bëree ba pare. jeex na. donc keneen ku fa ñëw. indi fa benn problème bañ jël la yóbbu la. ñun ñi tax ngeen di xeex duñu intervenir. donc nit ñi commencé nañ di am conscience boobu. ba pare on est allé plus loin. léegi supporters yi bu ñuy ñëw. ñoom dañu am seen ay nit yoo xam ne ci seen biir lañ nekk. di leen sensibiliser di leen calmer di leen tere. naa leen bu leen def lii. def leen lii def leen lële. waaw parce que ñu ngi wax ne arène ba moom chaise yi sax dañu leen collé wul dañuy sànnante. waaw est-ce que defar nañ ko entre temps. bien sûr non am na yoo xam ne nag manqué na. am na yoo xam ne manqué na ba léegi. maanaam parce que comme parce que am na mbër yoo xam ne par exemple ñoom dañuy ñëw. ñu daanu seen ay supporters jël seen ay chaise di sànni. te li gën a garaaw mooy am na ñoo xam ne seen mbër day daan sax. ñuy def loolu. te loolu c'est vraiment parce que chaise yi il paraît que kenn fixé wu ko dañuy jël chaise yi di ko sànnante. non loolu c'est à déplorer. absolument parce que tey loolu arme la mënoo teg arme. parce que moment bii. ñu defal la ngay toog di jooy arène di jooy un bijou. bañ indil la ko. indil la bijou 32 milliards. yow sa wàllu bopp yaa ko war a sàmm. parce que comme li président CNG di wax rek. nee na ku ci nekk yaa war a nekk sa police su bopp d'abord. donc ku ci nekk war a nekk sa police su bopp mooy yow boo defaratul waroo yàq. absolument donc te ci loolu lañ war a dem. moment bi fi ñu toll nii. normalement ku ci nekk dafa war a jàpp ne arène bi sama arène la. donc ñun ñëpp ñu jéem ko xool. nuñ ko defaree parce que bu yàqoo ñun la yàqu. amatuñu feneen fu ñu bëree. fu arène bi kon nag nañ ko préserver. moo tax ma la doon wax léegi quand même le plaidoyer de la ci loolu non violence boobu. ngeen koy gën di véhiculer parce que dafa mel ni ñii ñëw dañ ko jàppee genre adversité bu farouche boo xamante ne rayante seen biir sax jaral na leen ko. mais nag moo wax la benn affaire tamit. parfois ñu bëri ñuy def loolu. booy xool bokkuñ ci biir làmb. parce que supporter. ak amateur. du xuloo du xeex. kii ñii dañu ñëw toog seetaan làmb parce que ñoom dañu bëgg làmb. ñeneen ñi day ñëw supporter seen mbër. parfois ñaari supporter ñooy daje jëndalante crème wala jëndalante ndox. buñ paree sax kenn ki mooy yóbbu kenn ki ñu waxtaan bi. mais parfois dafa am ñoo xam ne dañ ciy rax te bokkuñ ci. ñooñu rax te bokkuñ ci nag ñooñu leen fexe nu ñu leen di seppee. génnee leen ci ndànk incha allah. mais justement loolu nag ça intervient ça m'amène à poser la question sur les amateurs de lutte am nañu ay association ak yooyu. est-ce que di ngeen liggéey de concert pour vraiment genre yu mel noonu ñu koy véhiculer des messages du genre. bien sûr est-ce que yéen a ngi liggéey ak ñoom. toujours ñu ngi liggéey ak amateurs yi. mooy nuyu président du Diandiakou président des amateurs. moom papa waaw ak Gora Ndoye président des jeunes amateurs de lutte. man toujours ñun dañuy liggéey ak ñoom. ba pare dañuy dem au-delà de ça dafa am ay président fans club. ak ay association fans club. ak président entraîneurs yi ARELS yi ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy entraîner xale yi. ñoom ñëpp dañuy liggéey ak ñoom. di leen sensibiliser ñuy wax ak xale yi. ba léegi nii daanaka affaire yi commencé na wàññeeku bu baax a baax a baax. parce que mbër yi ku ci bëre. sa supporter lu mu fa def. yow dañ lay condamné. dañ lay aj wala ñu dagg sa xaalis. donc kon pour que ëllëg ci biir loolu dootul amati. absolument waaw tey jii est-ce que yaakaar nga ne ce sera seen lamb bi am ngeen ci yaakaar. non lamb ji fête la. c'est ñëppay ñëw ñëppay ñëw fête. mais fête ça veut dire que aussi dina am un autre volet aspect culturel bu ci am. bien sûr dina am aspect lan ngeen prévoir ci volet boobu. waaw c'est que des surprises. parce que de toute façon ku fa ñëw moom. dina am ambiance. dina am sport. dina am foo. dina am ree. dina am bëri. incha allah. volet boobu tam da ngeen koy nëbb culturel bi. non pas nëbb sax. mais en tout cas moom. ku fa ñëw daal di nga kontaan wane ay surprise daal. waaw incha allah rabbi ku fa ñëw di nga kontaan spectacle dina fa am. waaw di leeral encore ne dañuy teel a commencer. waaw teel a pare. 16h30. incha allah rabbi. ñëpp fekk fa ñëpp. waaw buntu yi à partir de 11h. porte yi dinañ ubbeeku. ku bëgg a billet na ñëw parce que billet yi déjà commencé nañ ko jaay. fii au niveau de TFM. oui cosaan. absolument Géejawaay. ñu ngi koy jaay foofu. ci le coiffeur
mooy ki nga xam ne moom mooy wat ñëpp ñu nekk Géejawaay. donc mu ngi rond-point PA yi. Ngagne Demba gis nañ ko ci affiche yi. voilà Ngagne Demba PA yi ku dem place Ngagne Demba. di nga am billet yi. bu fekkee ne Thiaroye la tamit. ku dem place Mor Sène. di nga am billet yi mu ngi nekk poste Thiaroye ci wetu BOA bi. waaw mais sur place kenn du jaay billet le même jour. si sur place le même jour dañuy jaay billet. mais si c'est fermé bu dee fees wala mënagul fees avant. non si c'est xam nga lu tax sur place ñuy jaay billet. parce que dafa ci am ñoo xam ne ci région yi la ñuy jóge te mënuñ jóge ci région yi ñëw jënd billet di delluwaat. loolu moo tax. donc moo tax bu ñu xëyee sur place dañuy jaay billet. mais daanaka billet yi tey yu ci bari dem na. soo moytuwul fii ak suba. li ciy des du bari. incha allah. tey jii est-ce que déggu leen ñu naan waaw GFM moom mu ngi ci xorom la ci cin rek lu ne mu laal ko déggu leen genre nu ma ko mën a waxee sa critique. yu demee noonu. ah mais bon xam nga ñun. GFM mi ngi ci film yi mi ngi partout mi ngi ci làmb bi bàyyiwul dara. mais buñ ne miroir du Sénégal kañ. kon jeexal nay wax mais déggu leen yooyu critique. non ma ne buñ ne miroir du Sénégal jeexal nay wax. GFM lu mu dugg rek daf ci war a dugg. moo tax te lu mu dugg da ciy dem ba jeex. ma ne ndax déggu leen promoteurs yi di naan yéen ñii da ngeen a sopp lu nekk. non promoteurs yi ñoom promoteurs yi suñu ay partenaires lañ. déjà ñoom dañ leen invité ñoom ñëpp. pour ñu ñëw. ñoom ñëpp dinañ ñëw ñu toog ñu feetu. parce que ñoom ñëpp ku ci nekk ku ci am bis. GFM day ñëw jug ànd ak yow taxawu la avant pendant après ba li nga bëgg yëpp sa bis réussir incha allah GFM xewle woo leen ñoom ñëpp ñoom tamit ñu kontaan ñëw ñu foo kaf ree la preuve ñoom ku ci nekk ku ci gis lu baax day jël téléphone am woo ma allo ñun de gisoon nañ ne boo defee nii dina baax gis nañ ne boo defee nii di nga rafet donc c'est la famille. C'est la famille absolument keroog gis nañu ngeen jébbal le drapeau au DG directeur régional Birane Ndour mën nga ñëwaat ci kàddu yan la yëkkati naka la gisee li ngeen ko jox. waaw ñu koy sant di ko gërëm bu baax nag moom DG parce que non seulement dafa nangu drapeau bi. ba pare jël drapeau bi mu ne daf ko dédié au lion de la Teranga ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu indil coupe bi. benn ñaar moom aussi mu jënd ay billets yu bari. ne day jël billet yi mettre ko à la disposition de son personnel. absolument képp ku bëgg billet nga ñëw jël billet. ñu naan ñu koy suñu bax a pare ak ñoom fàttali ne ñëpp. ils sont allés plus loin. waaw dañoo jënd defar ay t-shirt. pour les deux lutteurs. defar ay t-shirt yu bëri may ko Gouye Gui. defar ay t-shirt yu bëri may ko Reug Reug. kon ñoom li ñu waroon def yëpp. def nañ ko macha allah di wax rek gars yi nañ ñëw. ñu feetu le 20. waaw incha allah. bu soobee yàlla. mais lan mooy la prochaine étape de SEG. est-ce que am ngeen yéen a ngi dans les projections de bu ngeen weesoo lii. bien sûr parce que bu ñu jugee fii rek automatiquement dañuy taxawalaat beneen date. mais xam nga moment bi weeru koor gi mu ngi ñëw. donc bu ñu jógee fi dañuy taxawalaat. déjà am ngeen idée ci mbër yi ngeen di jëlaat. exactement donc su boobu gala lay doon. gala ay grands lutteurs yu bëri la ñuy jël. absolument dajale leen. def benn gala bu neex bu soobee yàlla. et comme li nga doon wax ci mbiru partenaires yi. déjà partenaires yi commencé nañoo ñëw. parce que déjà on a l'écran comme sponsor. ak Sénélec. ñu leen di sant. di leen gërëm di gërëm aussi suñuy partenaire waa UCG. donc gars yi commencé nañ comprendre que ne. léegi làmb ji fa mu nekkoon. delluwaat na fa. absolument te incha allahu rabi. suñu sport national la. non dafay gën a baax gën a neex sax. waaw foog ñu jàpp si. bu soobee yàlla bu ko defee initiative yi mel nii di gën a bari. bien sûr. kon man de xaw naa la mere ndax jëloo sama mbër. ban mbër. wulli mooy sama mbër di man. non mooy sama anti stress. non wulli moom. si ñun la bokk parce que wulli si ñun la nekk. di liggéey benn. mais bëgg naa nga jox ko benn combat nag. ñaar moom moo wax lu benn affaire. wulli dafa jël ñaari avance fi nit ñi parce que dafa jox liiru jaan revanche. waaw ba pare jël beneen combat. ci yow donc non ci ñeneen promoteur. waaw dafa nekk sous contrat quoi. waaw loolu moo tax. bu paree na nga ko jëlaat. waaw mais bu paree incha allah bu soobee yàlla mu ñëw ma tëggal ko. amiin merci man baal wuli mooy sama anti stress moom. de français de mbër. boobu foog ñu pérenniser ko. di la gërëm sa dernier mot. waaw di leen gërëm di leen sant. ngeen baal ma juste ma jaalee sunu yenn collègue. absolument muy soxna naata bi nga xam ne yaayam dafa làqu. waaw dëgg la ak Medoune Diouf bi nga xam ne maak moom ñoo jugeendoo 2S. ñëwandoo TFM muy sama seex moom tamit papam dafa gaañu. may jaale waale aussi DJ Boubs. dëgg la papam dafa gaañu. ma leen di jaale di ñaan yàlla xare àjjana seen waajur. amiin di leen sant di leen gërëm. di nuyu aussi sama mbokk technicien yëpp. waaw parce que man technicien laa. dëgg la di leen sant di leen gërëm. jërëjëf maa ngi lay gërëm bu baax Maawo. merci beaucoup jërëjëf kon ba dimanche ak jàmm ñu ñëw wan la ñu mën a ñu ni tamit di leen gërëm bu baax dem publicité gannaaw publicité yi Fatou Kiné Dème dina fi teew ak soir bu rafet bi pour le journal.